ajeewu ray dedet deugar relation bi yow ak mom nga and ak say morom bu gor bayiko mom ak gor jigenam ak yalla djelu ray dedet ki xamna ni gor jigen ni mi def arrangé wu ba mais damay dag sama relation duma dem sax kërëm ba diko ñaan xaaliss man mentalité la yor motax sénégalais yi dima déglu damay xalat deug deug gay wala bok logique ma nga ci logique de man buma xamé né amadou mi gor jigen la mu nek sama xarit mu lèr na mané amadou gor jigen la soxla wu ma ji mom xaliss buma koy ñaan pour fat sama yaay soxla wu ma diko ray diko agresser pour xaliss bu lay jox na xaliss gor jigen ko na xam na baaxul benen bi ci teggu lan motax ma war ko mëna ray ndax mom gor jigen la daf may fréquenter wala daf nan ma kay ma sakku la dedet gor jigen la xam nga ko mais dag relation bi nga dem and ak say morom bu gor loy wut kërëm logicul Mamadou Lamine Diallo dafa am ñu muy protéger mom bo demé bu ci pire sax Lamine bi di barki alcorane karim reuyur sax yo sax reuyuko pour duggal ko légui bay ray ki nga xam dama moy Abdelaziz li man ma len ko wax ñaari miniature genre Adamo ak femme bi ñu wax né mo ray Aziz ak boy bi yoy ngay varier rek def ci ay miniature yu sari rek deeng dafaal ma ñaar rek waaw dafa am ñu muy protéger ben nit bu ray ñaari nit mom lepp da ko avouer né mom moko def manam madjam Aziz paré dugg ci sambru wali di deglu ay musique tak ay kaskam ma bolé ko ci dal di koy ray way sene ba fu ngeen nek arrêter les douloy ñun tamit nak dañu ay mala ay nit lañu té adama dafa mëna respirer xel bi day naw sa way man mi buma doon nelaw bay bëgga dé barki serigne babakar ci mëtt sax bu duggé ci ronal bi dina yew waxuma laak ma yor paka di jam Aziz ni ak jam nit ak sentir bi muy sentir ak douleur bi di muy yuuxo nga ne dafa takk ay casque dégg ko ba pare teg ko ca waaye nan arrêté duul yi waay gaa yi damay répété benn affaire ma waxaat ko kaa bi ba famille mujjé ba famille mujjé laa la wax kaa bi ba bamu jeex ba famille mujjé Mamadou Lamine Diallo man na cee bokk de man naa nangu ne tamit ñi ray ci la bokk mais du moom kese ba famille mujjé Mamadou Lamine Diallo am na ñu muy protéger waaye Mamadou Lamine Diallo rek moo ray dafa jar a téye na bu lay Mamadou Lamine Diallo mu avier dafa jar a téye 7 personnes déedéet Mamadou Diallo ray kay jàpp leen ko moom rek lu ngeen di arrêté ay na bu lay di arrêté ay tour yu bëri ngeen arrêté leen déedéet affaire bi dafa loose daa des lu bëri ñooy seetaan ñooy déggandoo nii leen ray damay dégg rek 7 personnes daal la ñu wax bëgg a amerde nit ñi yow nit ki génn àdduna yaayam nekk ci naqar di ko jooy noppeegul muy dégg doomam ci lu ñaaw ñu naan affaire de góor jigéen dafa bëggoon a tëddee nit yenn yi sax même bu fekkee sax Lamine Diawo moo ko wax yéen war ngeen koo rus a bind wala ngeen koy jàllal ndax du dëgg Aziz ku ne xam na ne fekki toog këram lan ko xamee mais du yëfu góor jigéen kan la Aziz mën a juutal bàyyam wala bàyyam juutal Aziz ci réew mi amul fan ngeen ko mas a bettee muy kattante góor wala ngeen gis ay vidéom teg ci bëtëm kii ñaari naqar la yaay ji boole benn bi dafa ñàkk doomam beneen bi ci des day amaat naqar ke bu gis ay ñu mel ne sene moom biddal ko ne ko danoon sàkku góor pour tëddeeku boo war a ray gin ko ray da di xalaat na di xalaat gaa yi di wax di xool lu rafet di ko wax kii génn àdduna ñu koy ñaanal dama ne
Aziz Dabala dañ ko comploté dañu ko teggal scénario dama ne len Nabulay mo wo Aziz Dabala ci xewu Ndey Ndjay tay seen ba bëggul won sax dem ba mu yeggé fa la xex ba commencé Nabulay récupéré ko tek ci ko ci taxi yaangi deg bam ko dugulé ci taxi bi nak ci la débé kërëm après la tournant ci wat di def fair play non la affaire tudde ba di ray Aziz Dabala wali dekk lu won ci deg bi yeen wali mu ta nek ci kër gi ñu ray Aziz Dabala ray ko doon waxante deug Aziz la jëk ray yonne wali genn wali jëwaat ñu tek ko ci ni la ka bi démé mais kenn nekul da do ray job der yëpp même heure même date ci biir deg gi mu ta nek amul ay da tak ay kaskak hein ay da do deglo nañu nek ay nit way di xalaat Nabulay diglu nañu ko tay est ce xamone ngeen Nabulay amone na tiabi appartement keur ñom Aziz Dabala Nabulay jëru muy fëgg de néna li Nabu ak Aziz sen relation dafa yag sen relation ñom ñaar yag na de mom amul accès amul xolat amul ben sens interdit keur Aziz jëru muy fëgg ndax yor na lepp kon yépp xam na ko waaw Nabulay complice la ci bir amone debi si no vai continua vai continua se lo di dopo ok Nabulay complice la ci affaire bi parce que man munuma imaginer yow nga am sa xarit bëggul ñew ci xew nga forcer ko mu ñew ci xew bi teggal ko scénario ñu xex ak mom dor ko ba yeen ko ay ses nga récupérer ko and ak mom franc pour fay taxi bi fa la baye Nabulay lan motax bobu batay Nabulay gedul def communication dande amna djumu amal problème amna ay délinquant yu mu amal problème té dina dañ koy ray def ko dé def na pat Nabulay dañ ko menacer nako bo waxé dañ lay ray motax damu ken degugo ken degul wa kër damu dañ nañ ko ka bi bo ci gangé tuduju né ño ray wala ño def yow la di ray réala sa yaay réala sa papa tare mo tagok sa tan ni la ka bi dewe motax na bu ne ciel waxul da lu ko menacer mbok na bu lay do le deg ju wax mbok te man ma len ko wax na bu lay duma sa wax man ma len ko wax ko ci wax dara la ray ñom ñep dañ leena menacer na bu lay xam na ji ray Abdou Aziz Dabala bu baax parce que bob motax Abdou Aziz Dabala ñew ci xewba Nabulay boko waral ndax Aziz dafa bañoon dañu dem ci Ndey Ndjay tay zone ba bu yegge xex ba commencé xex ba metti lool Nabulay bo récupéré ko dugul ko ci taxi bi yobbu ko man bu ma doon Nabulay la Aziz nek sama xarit ba xam ne ki ñu koy kambal pour ray ko barki Serigne Babacar ci interview lay def wote lay yépp ne leen maa ngi alerté nag am na ñu bëgg a rey Abdou Aziz Dabala jot na ñoo jàppanteeg moom te dinañ ko jam te dinañ ko rey buñ ko reyee nag kii la ak kii police jël ay gàttam ñun ñëpp ñu taxaw lu xew ñu xam ne doon la mais Nabu defu ko dafa bàyyi ma du rey ko déglu leen bu baax dafa bàyyi ma du rey ko est ce que xam ngeen Nabulay dem na ci benn sëriñ Nabulay dem na ci waxtaan ak sëriñ bi ne ko ray nan Abdou Aziz Dabala bu du ubbee kër gi dana fa fekk ku dee avant buy woo magam woo mag ji téléphone ne ko nanu dajee ci buntu kër ñoom Abdou Aziz Dabala ñoom ñaar ñu dajee yow Nabu kañ nga daan dem kër ñoom Abdou Aziz Dabala naan da ngay woo magam naan ko nan ànd ak ah ay da ngay fëgg yor nga caabi xam nga kër ga xam nga situation Aziz mais dof loo ko neex mu naan mag ji comme que yow yaay magam jiitul mooy borom course gi rek papa naa course mu ne ko jiitul comme que yow yaay magam Aziz bàyyi fi ñëpp dem ba ci magam ba nekk Touba rakam ja ka nekk Touba lu ci yoonam woo ko téléphone naan ko deux jours gi gisuñu Aziz sat danoo war a daaj ji buntu beeg danoo war a daaj ji kër gi sa waay nan bàyyi suñ dof lu yi ak suñ maayin yi di day fii ay intellectuel ñoo fi nekk
assis dabala du gor jigen tay du gor jigen euleuk bu sakat gor gor bu su ko kat ka bi dañ ko bëgg jël tourner ko ci homosexuel parce que xamna de Sénégal bëggul bërum gor jigen ñu bëkko depp fofu du gor jigen de dafa am ñu ni protéger parce que gang de mafia la réseau bi la police bëgg tass job jo ray abdou assis dabala di la ka bi démé dañ bayyi di takal doomu jamor jigen aduna dañ ko ñaanal Mbokki borom naru gor yeksina ki tax gannaaw sunu borom bi sen aajo di safarou di faju ci dir yu gat koku moy kan moy sayidina ousmane ndiaye borom naru gor grand marabu di borom batin borom xam xam ak borom khalwa sayidina ousmane ndiaye yalla may nako mu meuna fajj yenn xetu febar yu demé ni dakhiliya di ay jangoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum city ak new katan gi waral touru naru gor sayidina ousmane ndiaye yermane gi mu am ci askan wi mo waral mu fekk ci len ak xam xam bi ko sunu borom bi may ngir safara sen jangoro rawatina jafé jafé yi ñu jankontel ci biir negu sey lolo waral touru naru gor garab la buy fajj di yokale puissance manam katan mo xam fu seni at mëndi tollu nak ak bép fièvre sucre bu nek ci sen yaram sayidina ousmane ndiaye naru gor borom khalwa borom course mi ngi fi ci North Foire à Dakar arrêt 34 jakalok terrain de basket bi budé kaolak nak mi ngi jakalok banque sebiyawo bi merina ci wetu daral bi meun ngeen jokko cabinet ci numéro yi 78 582 64 54 wala 76 019 19 19 rew mi tollu ko ci gis muy tak leer and ak tar bu doy war bu laaj bey semas mo fa jaar bey semas moy institut de beauté bi lay defar ba nga tar pour vos événements ou activités professionnelles voler la vedette à tout le monde faites parler de votre beauté avec de très belles coiffures you amul fenn ay maquillage you touch pédicure manucure soins de visage coiffure make-up you touch Institut de beauté BICMAS, yemu rek ci dina défar. Dédét da fay jaay ay cheveux naturels yu amul fenn, ay cheveux yu and ak qualité, mo xam bu gatt wala bu guddou et même des cheveux naturels en couleur. BICMAS, l'institut de beauté qui vous rend plus belle. Chez Mami Lava, nek fi ci Sali Ñax Ñaxal sur la route de Sali, risque le ragal du fa dem. Ndax ku ko mën ak ku koy jëm duñu ben. BICMAS, ya mën, ya bien. Appelez vite au 78 170 90 90 78 170 90 90 BICMAS yéne wor Amour impossible, impossible. Le peuple ne n'est que waouh, dans un boom la bête. Amour impossible, yeah. Dara boum la bête. Bi lo foge ou re mwen am se yakar la nuit tas. Ni le gane jenge nyo y don se enemi. Par fa sa gel wala sa kharit nyo le wan ginao. Deception la akameti, wan ge mwen nyata yon. Mo bala mi se fini. Trahison la akameti, ki de mwen ko begon. Yene ko
jamu homie. Amul impossible. Le bonbon nek dara bum la bête yo. Amul impossible. Le bonbon nek dara bum la bête yo. Amul impossible. Le bonbon nek dara bum la bête yo. Amul impossible. Le chilak be. Le bonbon nek dara bum la bête. Amour impossible. Nyanku njata imulele nyanku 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 teimulele yakaka akena ve lay buntu bi ngay beug ko non nga dofé sa ba telemal dola ci ay bop dama la moy sax do bop nan nyanku njata tay mu ray rek koy ray dola ci ay bop ba baul leg lan lay tek li nga def ni ko dola te ko da sa bop sa papa da gaaw de ya defa ne pousa lalo papa lafa wéru waal waal wérul dal wér lol dal la wax wa dama lay lalé wax lofo wérul a wérna té lol sax du wax ji koñ bi gaay am nañ pala ci lan wa koñ bi da non léño fé léño koñ bi ndaya dëkk bi yob léño dal ñu né gisatuñ ben jeune bu ñu yoni jeune bu ñu yoni sa bi ma jeune yëpp nga ligéy la ñu onu ko fan lañu ligéy bak yaal fep fa fi ki ligueu fa talé ñi ligueu talé ñi ligueu ci ay tiak tiak ñi fuka vous venez légui sen saraka ko nek onofo japp hein pa mool fatam mo leen jël ñi ligueu doyna man né demati nga ñëwati nga ma liñ ma wax la lay wax wa baxna man waxuma li ngay wax yow ñanko ñanko xalé na la lu nekk ci adna dul degluma so suñ la commencé wax deug rek ngay indé say wax waccel sa beuti nga né fi ñanko xamé na la lu nekk ci adna mais musuma la xamé jël alalu jambour fac ñanko yifu jambour bi nga sacc sempi ko daw ak mom pour lan la man ko na ko mon xama man dama jëf jambour yow wallahi man sa alalu jambour man luma mayu soxlama bi de mayu ñu lako te jël ngoko wallahi kalaaji alam xamoo kan nga jël alalam waju jantal ju set ji ñanko liggey xalem 2 ans et demi moko dundal lekkal ko nanal ko bam tollu fim toll nga ba bare man dal man nak wax deug yalla nak jomina ay fa fa ay khalis ay ku jox khalis bokuma waxu khalis li nga defaraw jël khalis degluma la la wax ñanku xale jambour bi doko bayyi te yalla tax ki dako bëgg tak mu tak ko wax deug yalla pour nit ñi la waye du pour dofi bayil xale bi wo na la wax ak yow ci neeg nang wooma deg waxna ak yow ci eut nang wooma deg fu may mu jeg yow nak yow xam nga ko bayil xale bi te yalla tax lo gis ci xale bi mom kay ngay lay lu ngi sim mom kay laj nako nak lu mu gis ci yow waye nekatam yow ya tane sa xale bi waaw ma boy la fet net waaw gis nga dafa ñew gis nga ñew na fi ñu waxtaan bo waxuma ko tax ya nga deg ñew na fi ma tok ak mom waxtaan ak mom laj ko lan la gis ci yow mu ne fi nan ma sek ak c'est à dire commencé fi si dafa saf fa saf dima waxu dof boy bi do waxu dof fréquenté bi mu lay fréquenté kondu boy ma kay wax ne do waxu dof waxu ku ndjol ku xess lafet rafet ak leneen la ci yamale ñang ko bayil xalé bi ki takko di yaangi yak ak avenir xalé bi kamo koy takko waji ñew fi faram bi mi genn koku tele nakko wa waaw wana ko ko fréquenté dé kan nga wax bu mu fréquenté koko boy bala photo bi boy bu saxal kalam am adam fakh xolal adam fakh bi mu joggé fi mok boy bi ño nékkone wallahi du dog man ma len rom wallahi boy bi tok xawta dog boy lijeenté sa way lijeenté tu ko way ba tay ñu ngi neexal ñom wallahi da kay wo bu ko jël ya da sama kanam da kay wo wa da kay wo téléphone boy xolal da kay xat coupé
ñangu bu teugulit lay beus kra lolu yag na ci jigen wa jigen bu goor gu assisté ya fi ne wa bo deddo rek téw rafet deddu ñaaw fofu ma ma fay pour toujours wa yow légui yow ñañ waxtaan nak ñu waxtaan sérieusement yow yag boy bi lan la ci lan ngeen xamanté fan ngeen xamanté ak li tax boy bi top la mbeug yalla moko def ko ne lu nga mbeug am so ce sens là c'est deugul deug way kuma xal pop mais yow beugabulo lan bon lan la xale bi wara xol ci yow beug la beugabulo lamone ci ma nañ waxtan rek waxa lan la lantinol ya xale bi da am fu ngeen jaalum fen sangu wo mu yendu la ha nga yaangi lembet ya lembet duugo lo xal vie privée jamm la mana bob ñu gene mana wa solina boy bi mom bi yag nañ boy bi deko hi da ngay doli ak affaire ba mais dama ni da ngay na demone di sangu ji wala nga dem ci geej ci sangu ñanku man dal xam wala wala xam wala na doon geej sang man yow xam na da ngay dem ge waaw ben jour fek nga ma fi dem ge waaw fa nga xamanté boy waaw dula baye bu fekke ni ngay toge fi kérok nonu nga sango boy bi dula baye yow xaw ya moy yeul yow dama ubbi sa yow la wala waxal yow ya moy yeul boy bali ci pou yow dama la bay ci ko rek dama lay nokku legi bama waxate bay li du bay waki nekh yow dama soxla sa yow la wala nokh ngay nokha di ay dal di nokha yow ngay tok fi ni di sol sa yu gatt yi sa re bul ma taxaw wax de bal sa boy man dama sama mama yoon dama lay nokku legi la wax sa fala dañ na fala nga xam nga nak xam beugo bagn kula wan jaal nga xam wa bu xot bo xol man bu dof lan la koy doye ya ma fe boy sama waxe ya na fen man nokku la de yow xam nga ma jugal fi demal il est sorti jotta wala singa bay sa bay dane bo ci bit bax wala sorti jotta ñanko demal lay dañ ko ala wala qualité ko bam lis ba sam doate ubi sa lamb am besel to tele ma tu dul tali safi nga ma ngoy do ba sa wayo ok xanuma sam way ta da ba ma ni yunu fi sak du ngay fas sa kanam gi di lolu dama lay nokku legi wa buma dépasser deng wa demal fe taxaw jugal fi sama miru neg la papa tan mi fi fi sama chatu miru la jugal fi apa yow ya ba essentiel yow taf bi nga don sa o toge di sagano sa gen nga ne ma bi do ci ñam lan lay doye bi yow gennal kër gi yow gennal kër taxawal bi do la upp rek tay bay bon rek gena kër gi xam nga yaay sa jugal fi do deg sama ñew dawel sa bu lax bob dawa lu do wat sa bu lax bob bo xam bo nga xam bana bu def sa taat ci naaj bob man ngay wax sa bu lax bob bu ro bu la yop bo yop ko ci sa ma yeug na lepp sa du nga mel ko da la ñe bob ka jugal fi gawal be ñak nga ko sa tay bi ñak nga I'm impossible. Le pomme n'a que d'arabe m'la bête yo.